أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokk yi suivre seen chaîne YouTube bii di Leral Plus TV di ko suivre ci YouTube ci Leral Plus TV waaye ci Instagram ci Leral Plus TV officiel ci Facebook Leral Plus TV chaîne YouTube wala ci WhatsApp 76 575 78 56 wala ci Twitter Leral Plus TV. ñu ngi leen di nuyu ci asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci ay minutes yu gàtt ci góor gu màgg gi nga xam ne moom la ñuy màggal bés bi mu génnoon àdduna mu tombe woon ak la 14 septembre 1997 tey ñu nekk ci 14 septembre 2019 ñaar fukki at ak ñaar gannaaw ba mu génnee àdduna moom góor gi. waaye la daloon la boroom xam-xam boo waxoon rek dal ko mooy alaalimuuna wa in maatu fa axyaau aljaahiluuna fa mawta qabla mawtihim walaalimuuna wa in maatu fa axyaau mu ne ñi nga xam ne xamuñu dara way réer lañ bu ñuy dund sax ñi ngi dee ndax kenn xamu leen waaye ñi nga xam ne ay boroom xam-xam lañ bu ñu génnee àdduna tamit ñi ngi dund rawatina nag moom mu boole xam-xam ak nekk nitu yàlla am ay grade yu mag ci wàllu soufisme rawatina ci tarixatu tijaniya nga xam ne grade yooyu kenn naatable ko mu takkoon ko ci jamonoom ñëpp nangul ko kenn bañul mu nekk koo xam ne nag mbaaxam ak ay jikkoom yi tax ñu koy fàttaliku ba léegi du hasard ndax boo xoolee fa mu juddoo ñu ne la kan mooy baayam ñu ne Cheikhul Haaji Malick Sy radiyallahu anhu nga xam ne diine bu taxawee ci Sénégal ba toll fii mu toll joué na ci rôle bu rëy rëy jaaree ko nag ci siyaasa ci doxalin bu rafet ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan doxalee ngir tasaare diine bal tàkkul jaasi jógul te teewul rôle bi mu bëggoon a joué ci diine ji ba tasaare ko def na ko moom Cheikhul Haaji Malick mu nekkoon koo xam ne nag ak wilaayam sax feeñalu ko ndax bëggul woon mu feeñ waaye teewul li mu liggéeyal suñ borom bi tabaraka wa taala ak cellate rek gamu ci àndaloo nag ak istiqaama ba mu amoon mooy jub te sax ca njub ga tax na yàlla feeñalal ko jëfam ci ay doomam te bokk na ci ki ñuy waxtaane muy Cheikh El Hadji Abdoul Aziz ndeysaan benn bés ci bésu 1904 ya toog na moom Cheikh El Hadji Malick ni mu ko baaxaw woon ci dundam yëpp nga xam ne xam-xam la ak jaamu yàlla muy liir benn téere boo xam ne ko taalif mi ngi tudd Abdul Aziz ad-Dabbaghi am na ñu ne mooy kibritul ahmar ba mu koy liir fa lañ ko fekk bégal ko ne ko sa soxna sii di soxna Safiyatu Ñang am na gan rek ci noonu ci la inspiré woo tuddee ko boroom téere bi mu doon liir lu tax ndax jikko ya mu naw ci moom ci wilaayam ndax kooku nekkoon na koo xam ne nitu yàlla bu ñëpp xam la ci jamono te nee nañ jàngam paasewul sàbbi xisma te daan na jommal ñi jàng ku xam yàlla la woon ba tax na kon tànnal gi mu ko tànnal tur wu rafet woowu wuy si na ca jikkooy Cheikh El Hadji Abdoul Aziz waaye ca tolluwaayam ci wàllu yàlla rawatina ci tariqa cheikh bi nga xam ne mooy sangu mbooleem turux yi jëm ci yàlla
Cheikhul Xaaji Abdul Aziz Dabakh Cheikhul Xaaji Malik tànnal na ko sëriñ bu baax boo xam ne moom moo ko yaral boppam defaral ko boppam mooy Cheikh Mouhamadul Hadi Touré radiyallahu anhu nga xam ne bokkoon na ci ñi nga xam ne doon nañ leen joxañ ci seen jamono ci ay xalifa cheikh yoo xam ne ñu ràññeeku lañ woon. ba mu ko koy jox nag nee nañ waxoon na ko ne ko ñett yi daal bëgg naa ko ci moom, na nangoo liggéey, na am yar, na am xam-xam. mu ne ko benn ci yi bu naree manqué na nekk xam-xam bi, waaye na am yar te na nangoo liggéey. bu ñaar naree manqué na nekk ñàkk nangoo liggéey waaye na am yar. waaw kon daal lu mu dee na am yar. fa tabarakallahu far yéene bu sell boobu mu ci amoon yàlla def mu am yëpp. yar baa ngi fi, xam-xam baa ngi fi, nangoo liggéey baa ngi fi. fa tabarakallahu kon sa doom gannaaw boo ko tànnalee tur bu rafet, nanga ko teg ci loxo yu set. boo demee ba bëgg ci moom mu am yar ak xam-xam. Cheikhul Xaaji Abdul Aziz Dabakh ku doon rafetal la digganteem ak ay magam, rawatina Cheikhul Xalifa Alxaaji Aboubacar Si radiyallahu anhu nga xam ne ku ko soppoon la, ku ko bëggoon la. ba xoolee qasida bi mu def ci moom muy Cheikh Xalifata Cheikh wal Muxtaar yaa Sidi Mbër ba mu jeex, nga xam ne tagg yee mu ko fa tagg amul ku ko mos a tagg Cheikhul Xalifa Alxaaji Cheikhul Xalifa Aboubacar Si radiyallahu anhu. mu defoon ko mag, defoon ko sëriñ. niki noonu tamit la ko seqee woon ak Cheikhul Xaaji Mansour magam, ndeysaan ba mu defoon qasida di ko jàngal àdduna naan ko Abdal Azizi airni l qalba usika wasiyatan tashfi kulla ma fiika. foofu naan ko yow Abdul Aziz abal ma sa xol ma dénk la ndénkaane boo xam ne dana saafara lépp lu nekk ci yow ci loo xam ne waru cee nekk, dana ko dañal ba mu set def ci lu rafet. fa tabarakallahu ndénkaan yooyu yëpp nag moom Cheikh El Hadj Abdul Aziz mu pratique ko jëfe ko. mu nekkoon koo xam ne mbooleem loo xam ne sàkku nañ ko ci nit nga xam ne mooy sellal jikkoom ba mu bokk ca gaayu yàlla ya nekkoon na ci moom, rawatina yenu loraange mbindeef yi. te loolu la ko mayoon mooy oyofam, oyof lool bi muy xale, bi muy mag ba baa muy génn àdduna. ndeysaan Cheikh Bachir Ñang Tayba doon na nettali naan buñ daan taxani ci àll bi dañ ko daan bëgg a noppal ngir li mu nekk doomu kilifa gi Cheikhul Xaaji Malik, waaye daaw ko nangu. da daan jël sayu matt bi rek daw dugg àll bi nag di yuux naan laa tatakabbar laa tatajabbar fa innaka abdun lasta bi shay. waaw bul rëy rëylu, bul nekk di mbër lu ci kaw nit ñi, xamal na yow daal ab jaam nga rek, doo dara. jaam nga rek, simple jaam nga. te loolu la gëmoon te moom la doxalee ba baa muy génn àdduna. moo tax yàlla yëkkati ko façon yëkkati bu mu ko yëkkati, ndax yonent bi nee na bu ngeen suufeelee seen bopp rek yàlla dana leen yëkkati. ni meloon ak ay magam mela kook ay moroomam, noonu la meloon ak mbooleem këru diine yi. ñëpp la jàppee woon ay mbokk jullit, amu ci woon benn xàjjale. képp koo xam ne jógoon na pour yëkkati ay ci diggante këru diine yi, dana fexe def kem tolluwaayu kàttanam ba loola du jëm kaw. waaw lépp loo xam ne nag lu baax la moo nekkoon yitteem suba ba ngoon moom Cheikhul Xaaji Abdul Aziz radiyallahu anhu. moo tax ay mag yi jamonoom ñi mu bokk loolu woon tariix sax seedal nañ ko. ndeysaan sëñ Mbàkke Buso nee na mës naa dem foofu benn voyage moom Cheikhul Xaaji Abdul Aziz ba mu defoon benn xasida ci moom nga xam ne mujj ak dundam daan na ko wax lu bari naan inna farihna bi ityaani al azizi lana abdal azizi fatal fityaani fi zamani fatan yakunu bi islillahi xaaliqina. ndeysaan ba abyaat ya jeex
ba abyaat ya jeex. mu nekkoon ay seede yoo xam ne mag ñi mu bokkaloon jamono defal nañ ko ko, ñëpp respecté woon ko, ñëpp joxoon ko cër ngir lan ay jikkoom yu rafet ak yaatal gu mu yaataloon. kon yal na yàlla tas ñi ci barkeem, yàlla def ñu roy ay jikkoom ak ay jëfam, bañ rek bés bu ñëwee ñu def ay fàttaliku ay discours yu rafet yem ca. déedéet, ñu jéem a def na mu daan def, nga xam ne fépp fu ay am rek jéem na koo fay. fépp fu réew mi nekkee ci jafe-jafe rek ñu dégg góor gi yëkkati kàddoom daal di wax, waaw, di digle lu baax te moo ci daan jiitu, waaye daan tere lu bon te moo daan njëkk ca bàyyi ga moom Cheikh El Hadj Abdoul Aziz. moo tax bu waxaan rek ñëpp déglu ko. képp ko amaan jafe-jafe ci réew mi rek moom ngay njëkk a xalaat ngir dem yeggee ko. waaw, ànd ak nag loolu yëpp li muy oyof ak yooyu yëpp daawul nangu ko foye diine ji, daawul nangu ko foye tarixa bi. macha allah, kon góor googu yàlla nañu yàlla taas dollee taas ci barkeem, yàlla yokk ay leeram ca barzax, yàlla yokk yërmandeem ci moom ak ngërmandeem bi jaahi Cheikhul Haaji Malik radiyallahu anhu wa ala saairi xulafaa'i Cheikh Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu anhu. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.